donc nañu avancer ñu focus te xam ne patriote ñun lépp coow li bari na de waaye nag am nañu ci bokkul ana ñi nga xam ne ñoom dañuy focus wone leen seen bopp maanaam yéen bind leen focus te ñu avancer parce que am na ñoo xam ne lu coow li bari ñoom bokkuñu ci parce que patriote dëgg du bari wax patriote dëgg du bari ay détails patriote du ñëw lu ñëw rek mu dugal ci politique ñun dañoo bëgg réew mi am point bu mu yegg ñu am ñu jiital wóolu leen ba muy métti lool ñuy ànd ak ñoom ñu dem ba mu commencé neex ñu war leen a mën a wóolu gën leen fee bàyyi ba ci kanam au lieu que ñu nekk fi di leen fakkatal parce que wax ji bari na mais nag wax ji lu mu bari man dama jàpp ne yenn détails yi ñi koy def bokk du ñu dëgg ay patriote wala bokk ñu dëgg ci parti bi dañoo dugg ci parti bi pour coow li wala riir meeg demomaay beeg yaa ma neex mais bëgg nekk patriote dëgg non yenn détails yi duñ la ci dégg donc nañu avancer ñu focus te xam ne patriote ñun lépp. ñoom ñëpp a ko bañaloon loolu Macky Sall ñemewut ñëw Amadou Ba mosul laaj Ousmane Sonko bu ñëw débat kenn si ñoom ñemewu ko tey Ousmane Sonko nekk premier ministre fal président moom mu leen di wax ñëw leen ngeen débat ak man ku gàcce teew ci lii. kañ ngay doon ku amut rusukaay ci lii kañ ngay rus en tant que intellectuel loolu laa leen di laaj en tant que intellectuel pour ñoo xam ne xamuñu ba léegi kan mooy Ousmane Sonko lu mu jàngal système politique sénégalais lu mu jàngal homme politique sénégalais yi ci vertu ci sobriété ci sagesse politique amut dem na sax ba nekk tey moom mooy bu fekkee buur dee am tey moom mooy buur de te moom bu muy nekk ci suuf pyramide bi dafa doon bëgg a débat ak ñoom ñu bañ mu leen di woo ñuy nekk seen orgueil di wax ni way dafay bëgg am tour populisme ne def du ñu débat ak moom parce que dañ ko ragal de du loolu de parce que da leen xamal lu bëri loo xam ne bu ñu toogee ak ñoom du ñu ñibbi ak seeni xaftaan wala seen costume da leen di futti ba ñu set jamono yooyu loolu tax ñu daw léegi tey nag leen man taluma saaga ndey kenn ku ñëw fii di ma saaga sa bopp nga saaga voilà kooku dem na quoi keneen ku mel ni moom du ñëwati ne vous inquiétez pas loolu tam ma leen di wax yokku leen seen loxo ci tapotage yi gis nga ñii di ñëw nii di saaga ñoom ñooy dem di yàq suñuy ñooy signaler compte yi tapote leen parce que seen saaga yeeg yooyu parce que dañ leen fay pour lii c'est des comptes yoo xam ne financé parce que ñoom dañu sàcc ay milliards yooyu dañ siy jël di fay ay nit pour ñu leen di défendre ci réseau yi parce que ils sont mal positionnés dos au mur lu ñu wax dos au mur ils font face dos au mur lañu nekk fu mu toll dañu jaaxle ce qui fait que fay nañu ay boy ay jeunes yoo xam dañu nekk ci réseaux sociaux yi uniquement pour képp kuy wax ci ñoom ñooñu song sa compte jéem ko yàq lii lu may wax ni soxla woon nekk nitu xel bu yaa pour nga comprendre loolu donc yéen mii nekk fii di da ngeen góorgóorlu ci tapotage yi ñu def suñu liggéey ñoom ñëpp bu ñu paree ci élection yi nii incha allah ñoom ñëpp dañu lem seeni jeen yi ñoom ñëpp roof leen ci kaso gi et seen dëgg donc tey waa jooju di Ousmane Sonko woo leen mu ne ñëw leen ñu débat quel homme quelle élégance politique quelle vertu politique quelle sagesse politique loo xam ne moom jamono yu muy bëgg a débat ak ñoom ñemewuñu tey moom moo toog ci nguur gi mu ne leen ñëw leen débat bu Amadou Ba waxee wooy bëgg na débat xool leen conférence de presse Amadou bi xool leen déclaration Amadou Ba bi dem leen xool jour boobu lan la yoroon mouchoir muy mel ni kuy liggéey ci boulangerie mu ngi wax di siit di ñàkk di wax di siit di fomp bu mu yegsee sax muy dugg si mu simi costume bi c'est-à-dire que muy mel ni ku nekk ci boulangerie di liggéey ci four kooku tamit bàyyi ñu bloqué ko ndey saaga ndey fii ku fi saaga ndey dañu bloqué la amul problème seen gis voilà donc ça veut dire que nekkut à l'aise en bongo nekkut à l'aise seen gis voilà nekkutoon à l'aise xamutoon tamit ni Ousmane Sonko dina ko débat xaar leen ma kan nga ñëw di kan mooy saaga tey tons yaa ñàkk fayda tons mu ne man lay saaga ndey man duma saaga sa ndey parce que yow yaru
yow moom ñëpp dañ nga xamee si réewande ak ñàkk kilifa amoo ay kilifa man duma saagante ak yow. voilà donc seen mbokk boobu booy bu xamadi boobu ñëwee tons gis nga ñëw na fii di saagande yi mu ne man lay saagande ak Sonko seen gis donc gis ngeen ñoom ñëpp fu ñu far ah. voilà donc affaire bi def na effet ah. voilà moom tamit du gisati sama compte voilà mu ne man lay saaga koo xam ne jàngul jongul xamul dara gémmiñam bu tooy boobu buy wax nga xam ne wérul nekk bitim réew di naan na pël Fuutaay dem na pël Fuutaay tey moom fu mu nekk bitim réew bu ñu waree lem ndeyam pour delloo ko Sénégal yi ngeen gis mu commencé jooy di ñaan pour ñu jéggal voilà ñooñu hypocrite yooyu des faux sénégalais comme ça ñoo xam ne seen intérêt rek la ñuy waxee voilà ci du moom naka xanaa man xamuma ko xam naa ko parce que TikTok benn tour ñaari nit mënuñu ko am ku nekk ak sa tour la soo da nga fay def dara loo xam ne moo leen di différencier ba dafa am turam ak photom bi moo nekk ci profilam xam naa ko bu baax voilà pour ko ku nekk fii di wax du moom la ay doomu xaraam lañ voilà donc nañu continuer kon yéen ñëpp gis ngeen Amadou Ba bu mu doon ñax gis ngeen bu muy siit ah gis ngeen bu muy ñax di tooy ah gis ngeen ko quoi yéen ñëpp gis ngeen ko c'est parce que voilà quoi dafa tiit jamono yooyu noonu Sonko woo ko débat bu muy ñàkk di siit di kii di wax fekkee Sonko woogu ko débat parce que Sonko moo njëkkee wax ci moom mu ñëw def déclaration pour ñëw parce que amatul ay journalistes yu koy défendre ñoom Madiambal Diagne yëpp daw nañu ah ñu doon fay yëpp pour ñu leen di défendre ñoom ñëpp daw nañu continuer leen tapotage yi gars yi parce que topp yaa ngi fi ñi ngi fii gis ngeen seen commentaires yi yéen ñëpp gis ngeen seen commentaires yi ñoom ñëpp donc continuer leen tapotage yi topp yaa ngi fii ils sont nombreux ici là léegi yéen a war a def différence bi voilà léegi xool leen de amatul ay journalistes yu koy défendre si la ñëwee moom mu def conférence de presse ci biir conférence gis ngeen muy siit di ñax siit na ragal naa sa caaya bi sa tooy na jour boobu noonu feuille la yoroon Amadou Ba feuille la yoroon ce qui est nag rare pour ay déclaration yi simple feuille la yoroon parce que dañuy sàcc ba lu ñuy sàcc sa ñoom duñ ko maîtriser maanaam ngay sàcc di sàcc ba yaa ngi sàcc ba chiffres yu ngay sàcc sa doo leen maîtriser or Ousmane Sonko da ko woo ci du technique gis nga débat bi Amadou Ba Ousmane Sonko ça sera un débat technique parce que ay débat scientifique lay doon des chiffres à l'appui dégg nga des chiffres à l'appui Amadou Ba dafa nekk ci jaaxle loolu tax keroog bu muy ñëw pour défendre boppam ci déclaration boobu dafa indaale feuille mais malgré que mu ngi yor feuille gi nekkut à l'aise mu ngi doon ñax rek di fomp rek ñu koy jox mouchoir rek muy fomp rek pour ñoo xam ne dañu jàng communication non verbale les tics et les astuces du visage les postures de la personne en guise de communication nit ki jëm moom day wax mooy gën a wax sax làmmiñ bi mun ngeen gisee nit boo xam ne nekkut à l'aise nit boo xam dafa jaaxle nit boo xam ne malgré lu muy wax day jéem a def lu muy def noonu loolu la ñuy wax écran de fumée lu mu doon wax yëpp manière yi tout ça muy jëli mouchoir beeg tout di fomp loolu écran de fumée la. voilà maa ngi jéggalu parce que xale moo doon jooy damay bañ mu kii quoi tapoter leen incha allah tapoter leen damay bañ mu yàq laay bi jooyu xale day yàq kii bi quoi. tapoter leen.
gis naa ku may wax ni da nga ëlbati drapeau bi da nga lii signe la da nga xamul signe bi maa xam jàngoo leen tapote leen gars yi muy gën a yëg ngeen tapote rek tapote leen laata muy ñëw tapote incha allah voilà léegi je pense que mën nañu continuer donc ci lendemain bi la ko Ousmane Sonko woo débat mu ne enfin mujjee na gënd ci lu mu nekkee puisque maintenant amatul journaliste yooyu noonu yu muy fay ñu kii léegi mujjee na enfin gënd il est dans l'obligation mu gënd seen gis te débat bi man maa leen wax jour boobu di ngeen xam ne Amadou Ba du tous te jour boobu di ngeen xam dëgg kan mooy Ousmane Sonko jour boobu di ngeen xam ne Ousmane Sonko fu ngeen ko natt weesu na fa waaw jour boobu di ngeen xam Ousmane Sonko lii dafa préparé bu yàgg ñoom ñëpp seen dossier daa yor seeni dossier lu ñu fi jot a def lépp ci lu ñaaw ñuy gëmloo Sénégalais yi tey boo leen xoolee même personnes yi ñoo ñëw tey di taxaw bëgg a wax Sénégalais yi ñu bëgg a doon suñu député loolu tax Sénégalais yi nekk leen ay nit du la jàpp pendant 12 ans xañ la reer xañ la ndékki xañ la lépp nit dina fi nekk pendant 12 ans xañ la añ xañ la reer xañ la ndékki xañ la lépp toroxal la rey say doom taal dëkk bi jiñ say doom de terroriste jiñ leen de force spéciale jiñ leen lu ne ba pare tey mu mujjee jékki-jékki rek ñëw taxaw bëgg a doon sa député ba mu ne sax mënaat na doon président tapote leen gars yi dama jot ay signal tapote leen s'il vous plaît ça bëgg envoyé leen ay cœur protéger leen raay bi voilà envoyé leen ay cœur protéger leen live ay doomoro bañ a wax doomu xam ngeen gars ay doomoro jóg toroxal ñu def ñu lu ne tey ñu ñëw taxaw ñu ne Sénégalais ñoom dañu bëgg a doon ay député et que Bassirou Diomaye mënul 6 mois yi wala defal dara dañu bëgg a doon ay député am leen fulla ak fayda ngeen xam lan mooy assemblée nationale dégg ngeen assemblée nationale bés boo leen ko joxee Ousmane Sonko Diomaye ñu contrôler ko c'est fini lépp loo leen bëgg day sotti am na ñu leen di bëgg a gëmloo non baaxul ci réew parce que bu ñu joxee majorité gars yi mun nañ def leen ne dañuy fen xam nga danger si jox majorité ci lan la ne mooy jox majorité ñu mel ni Macky Sall ñu mel ni Wade ñu mel ni Senghor ñu mel ni Abdou Diouf mais jël majorité jox ko Cheikh Anta Diop ak njabootam jël majorité jox ko Mamadou Dia ak njabootam jël majorité jox ko Ousmane Sonko le patriote le panafricain et Bassirou Diomaye Faye le patriote loolu amul danger ku leen ko wax day ruube ku leen ko wax manipulateur la ku leen ko wax du nit ku baax ku leen ko wax day paaka ñaari boor lay def gis naa sax ay patriotes yu koy jéem a def parce que vous êtes suivi par des voilà vous passez tout votre temps def ay live vous êtes suivi par des milliers de personnes et vous en profitez pour les transformer en abrutis quoi en quelque sorte voilà Ousmane Sonko jamono yu muy wax ni majorité jox ko président baaxul parce que ñuy diriger dëkk bi ni ñu mel moo tax mu koy wax mais tey ñun nañ leen wax ni Ousmane Sonko lu mu wax noonu majorité mën dañ koy jox ku baax dafa am déglu leen gouverner par le pouvoir et gouverner par la vertu ñaari théorie la déglu leen ma bu baax gouverner par le pouvoir mooy koo xam ne day jël doole bu mu ko dënk di la noot di la diriger kooku boo ko joxee majorité danger la gouverner par la vertu mooy koo xam ne danga ko fal ba pare mu boole ci jubal jubbanti ragal yàlla du sàcc du fenn xam nga du détourner muy xool di la toppatoo ba pare jox la respect boobu mu la jox dee tax yow nga jébbal sa bopp wàccee sa bopp ci jëmmam mu lay gouverner loolu la ñuy wax gouverner par la vertu kooku boo jëlee majorité ko jox ko boo ko joxee majorité dagan na tapote leen gaay kooku boo ko joxee majorité dagan na seen dëgg donc foofu nag mooy xeex gi ñun dañu toog lu yàgg ay doomu xaj
ngeen jéggal ma ay doomu xaj di ñu diriger di jaay suñu réew di ko jox nasaraan yi ba pare nag ñi créer ay schéma ay tour doon ay buur suñu biir ku ci taxawee ñu ne homme d'état la honorable député la sangam nangam ay tour yu rafet yoo xam ne nasaraan lañ ko jàngal bu ñu defee sa ay tuuxu duna homme d'état la ñeen di wooye ku ci dee ñu defaral ko ay hommage alors que durant toute sa vie il s'en profitait de l'État, il s'en profitait des largesses de l'État, il était dans la servitude, il était une marionnette dafa doon jaay askanam ay sàcc ñooñu doon diriger de Senghor jusque là il faut que ngeen ñeme di ko wax bu leen nekk fii di def nii ñeme leen di ko wax de Senghor de jusque là ay sàcc ñooñu doon diriger ay nit yu bon sax te bokk na ci seen ancien président parce que bu léegi ñu ngi leen di fay Abdou Diouf da ngeen koy fay ba mu dee Wade da ngeen koy fay ba mu dee Macky Sall da ngeen koy fay ba mu dee ñett yooyu ñu nekk di dund nekkoon ay ancien président Sénégal est-ce que Touba la ñu dëkk jamono ji est-ce que Ziguinchor la ñu dëkk jamono ji est-ce que Ndakaaru Njaay la ñu nekk jamono ji est-ce que Thiès la ñu ne est-ce que Kaolack la ñu ne jamono ji fan la ñu ne ñu ngi jël xaalis Sénégal encore en CFA di ko dundee ca dëkk nasaraan yi parce que ñooñu lañ doon liggéeyal te foofu lañ leen di fayee salaire foofu la ñuy fayee impôt est-ce que foofu la ñuy fayee impôt mais am na sénégalais yoo xam ne ñun fu ñuy waxee mënuñu ko dëgg da ngeen mës a gis François Hollande wut kër Dakar wala Bamako da ngeen gis Sarkozy wut kër Côte d'Ivoire mu dem nekk fa wala Ghana. Rwanda moo gën a stable jamono ji mus nga gis benn président européen boo xam ne après avoir fini sa fonction de président ou même ou maire même ou ministre mu dem de dëkk Rwanda da nga ko mus a gis président africain kese mooy def loolu tapote leen gars yi